asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw tey si àll bi comme ni ñu koy faral di waxee ndax àddina boo si nekkee di gëstu da ngaa war di matale doo toog rek lépp di la fekk bu fekkee ne tey nit ñi dañ la yaakaar naa ne war ngaa jóg di dugg si àll bi li nga xam nga boole ko ak li nga xamut ñi nga xam ne am nañ xam-xam nekk ay mag nekk ay kilifa nga dem si ñoom di taataan li nga xam ne ñoom tam muñ si ñoom pour nga mën see jàngat loo xam ne da nga si mën a jëriñ doomu aadama yi jëriñ sa bopp man nag tey damaa fas yéene pour baaxee leen ay yenn secret ndax mënuñoo ñaanal ñëpp mënuñoo defal ñëpp ñii am nañ moyen mënuñoo dem ñu ñaanal leen ñii amuñ moyen am na ñoo xam ne maanaam amuñu moyen nekkuñ fu nekk lañ mën a dem pour ñu ñaanal leen loolu dama si faral di jot ay message yu bari da ngay gis ñoo xam ne lay message na la man ka sëñ bi bëgg naa ñaanlu waaye awma lu ma ñaanloo wala dem naa fu nekk nax nañ ma kon maa ngi lay bàyyiloo xel li ma lay jox danaa la jox lu jëm si wàllu nopp lu jëm si wàllu diggante lu jëm si wàllu kaaraange lu jëm si wàllu ubbeekaay ndax dañuy wax ne xam-xam moom boo ko amee te dimbaloo si nit ñi da ngay dee rek yóbbaale ko ñun lu ñu xam mu tuut ak mu bari yeneen fas yéene incha allah su neexee yàlla suñu borom partagé ko jaamu yàlla yi li ñu si mën a joxe ñu joxe ko ndax mënuñoo joxe lépp waaye li ñu si mën a joxe moom mën a jëriñ nit ñi nga xam ne fi nga nekk li la mën a jëriñ moo xam sa bopp nga koy defal moo xam sa njaboot nga koy defal moo xam ay yeneen nit nga koy defal kon maa lay bàyyi nga nopp nga déglu ma li may njëkk a joxe mooy lu jëm si wàllu nopp ndax dafa am façon jigéen ñoo xam ne ak góor yi may faral di woo yenn saa yi nit woo la si circonstance yoo xam ne da nga koy yërëm man kat sëñ bi sama jëkkër dafa ma woon ginnaaw sama jabar dafa ma woon ginnaaw ki may bëgganteel dafa ma woon ginnaaw amatuma jubluwaay si ki may bëgganteel façon bu nekk da nga koy dégg waaye nag maa ngi lay bàyyiloo xel li ma leen di jox def ko si farata ndax tuyaaba laa si bëgguma jox la ko nga def ko si bàkkaar war nga si jabaru jàmbur wala si innocent wala innocente wala koo xam ne tey bëggoo ko te yàlla tax te su boobaa la ngay def bu sottee man mën naa si am bàkkaar waaye su fekkee da nga koo jublu si lu baax mën naa si am tuyaaba kon fexeel nga def ko te jublu si lu baax rek loolu laa di ñaan mbir mi nag damay njëkk a commencé si li ma leen njëkk woon nii lii dafa nekk xam-xam bu yéeme boo xamante ne nii mu ngi nii yow mu may déglu xoolal bu baax nii ngay bind ni nga ko gisee ni nga koy bindee awalam yara lazina kafaru dégg nga ba kaanatan su ko defee nga bind lii li soo ko bindee nag soo paree nag da nga koy tëj ak allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim moom 7 fois nga koy bind 7 fois moom nga koy bind yow nag yow mi bëgg bind sa tur si kaw ki nga bëgg nga bind turam si suuf gis nga nii soo paree nga tëj lii nii da nga koy tëj bind ko ni juróom-ñaari yoon soo paree nga xooj ko nga def ko saafara nga tuuti lem nga def ko si nga di ko sangoo ba mat juróom-ñaari fan soo paree nga bind lii rek nga bind ko lii nga bind ko si benn feuille def sa tur si kaw def turam si suuf soo paree nga tëj ko après nga jël ko nga def ko téere nga fexe nga takk ko jeex na loolu si kàttanu yàlla diggante boobu noonu bu dee da ngaa bëgg mu neex dina neex bu dee daawul leen di déggoo di ngeen déggoo di ngeen am jàmm di ngeen dund si jàmm di ngeen dund si salaam même nit ki bu la wane ginnaaw dana dellu si même lu ñuy wax waduudu baatu waduudu moom da nga koy jël nga bind ko comme tolloog 20 fois waduudu ngay bind 20 fois waduudu boo ko bindee 20 fois da nga yaatal waaw yi nekk si waduudu da nga koy yaatal mais comme nii waaw comme nii la da nga koy bind waduudu nga bind yow sa tur bind ko fii turu ki nga bëgg nga bind ko fii soo paree nga tëj nga bind ko 20 fois boole ko parfum bu ñuy wax waduudu am na parfum boo xam ne waduudu la tudd nga boole ko ak moom su ko defee su boobaa lii doon koy def saafara soo ko bindee 20 fois après boole ko parfum waduudu bi nga di ko raayoo moom tam nit kooku noonu lu muy gën di xëy da lay gën di bëgg kon loolu nga bàyyi ko xel beneen ba mooy bu fekkee ne yàlla dogal na nga mën a ut lii ñuy wax sondal ngay ut nga bind lii rek ngay bind lii ni ma ko bindee nii da nga koy bind ba mu mat 9 fois nga def ko saafara nga wut sa sondeel nga taal ko sondeel bi dañ koy taal teg ko à côté nga wut benn kii boo xam ne maanaam day nekk xànjar lay doon nga fexe ba nga teg ko à côté dégg nga su ko tegee à côté noonu fekk yow jël nga sondeel bi taal ko teg ko à côté su boobaa itam da ngay jël sa kurus ngay wirda fatiha ba mat 41 fois fekk bind nga lii nii maanaam 9 fois def nga ko saafara soo paree da nga koy bindaat yeneen 9 fois yoo xam ne da nga koy def si benn genre loo xam ne xànjar lay doon wala nga bind ko si xànjar teg ko si fuy tànk fekk yaa nga jëlaale sondeel taal ko à côté gis nga soo defee wirda 41 fatiha boobu noonu loo si wax dafay nangu incha allah
loo ci wax ak soxla bu mu mënti doon laa la wax damaa tënk rek soxla bu mu mënti doon loo ci wax dafay saafara loolu jàppaleñ ko. beneen bi mooy bu dee da ngaa am ay jafe-jafe lii dana tënk ñi nga xam ne leen woo si yoon wala ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe wàllu mariage wala wàllu sëy lii si nen nga koy bind lii nen la lii nga gis nii lii si nen la nga koy bind da ngay jël lii nii nga bind ko si nen bi tupp yi ba mu mat 5 fois su matee 5 fois nga jël nen bi téye ko wax si li nga bëgg yëpp nga wax ko si ak jafe-jafe boobu bu mu mënti doon wax ko si nen bi soo paree nga toj ko jeex na toj ko fenn waaye boo koy toj lu si gën a gën mooy nga toj ko foo xam ne sile bu yoon lay doon te mu am ay ordure maanaam ay mbalit wala nga dem foo xam ne fu ñuy sànni mbalit la wala si poubelle nga sànni ko fa jeex na soxla boobu dafay faju lii da nga koy sëf fu 10 lii benn secret bu yéeme la boo xam ne géomatie la moom da nga koy bind ni nga ko gisee nga téye kayit gi wax li nga bëgg yëpp sa soxla nga lem ko ba mu baax nga sëf ko fu 10 soxla boobu noonu si kàttanu yàlla dafay faju bii nii wàllu noob la moom tam bii da ngay fexe nga bind ko nii nga ko gisee nii nga koy bindee gis nga ko waaye su boobaa da ngay bind ku góor ki mooy ne si kaw ku jigéen ki mooy ne si suuf taaliba madlub ku góor ki mooy ne si kaw ku jigéen ki mooy ne si suuf soo paree lem ko ba mu nekk téere nga bind ko ba muy juróom-ñaari yoon mu nekk téere bi nag doo ko takk da ngay seet fu sell foo xam ne mën nga ko faa denc nga denc ko fa bii loolu beneen bu mooy damay joxe secret day sàllu fan pour ñi nga xam ne dañoo bëgg kaaraange utal fa xay di bind lay sàllu fan moom 313 boo ko bindee 313 soo paree da nga koy def saafara di ko sangoo juróom-ñaari fan faatiha ba'da kullu aaya bu njëkkaat soo ko bindee juróom-ñaari yoon soo paree da nga koy jël moom it boole ko ak reenu poftan nga di ko sangoo juróom-ñaari fan taba yadaa bii la xëpp nga bind ko ñetti yoon bu góor bu jigéen bu ngunu ngaana def si tuuti xorom sangoo ko benn yoon bu si dimanche guddi jeex na day dox si wàllu kaaraange yaram. beneen ba mooy damay gis ñu bëri ñaareel di faral di wax ay wàllu wërsëg may wax ne gis nga Fatiha moom mooy buntu lu nekk Fatiha mooy buntu lu nekk damay bëgg yow doomu aadama bu may déglu yenn saa yi fexeel nga ut sa big wala koo xam ne dana mën a bind Fatiha 41 rek doon na si ubbil mii mi nekk si sootu Fatiha li nga bëgg bu dee wàllu diggante la bindal turu ki nga bëgg turam ak santam bu dee xaalis la bindal xaalis si biir bu dee kaaraange la bindal kaaraange si biir mii mi lu mu mënti doon bind ko si biir mii mi rek 41 fois nga di ko sangoo di jàng 41 Fatiha di ko def saa boo xëyee ak balaa nga tëdd wàllu kaaraange pour ñi nga xam ne dañuy bëgg di aar seen bopp ak seen njaboot saa booy tëdd rek fexeel ngay jàng suratu Taariq wa samaa'i wa taariq wa maa adraaka ma taariq ilax ba mu jeex nga jàng ko 9 fois balaa nga tëdd soo mënee jàng itam bismillahi rahmaani rahim ñaar fukki yoon ak benn nga di ko def chaque jour balaa nga tëdd soo mënee jàng itam ayaatu kursiw allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum laa ta'xuzuhu sinatun wala nawmun ba wala yahudu hifzuhuma boobu nga bamtu ko ba mu juróom-ñaari yoon nga yeggali saar bi nga tëdd loolu de gisuma lu ko gën boo xëyee ba teg sa tànk si suuf gëmmal nga jàng Fatiha ba mu jeex xoolee jàng Fatiha ba mu jeex gëmmal sa benn bët bi jàng Fatiha ba mu jeex lii boo koy def da nga mucc si accident yi da nga mucc si loraange yi da nga mucc si cat ak làmmiñ ak lépp ba pare itam booy dugg si oto lii maa la koy bàyyiloo xel bu dugg si oto waxal boo yéegee rek nel bisimilah rahmaani rahim sooy yëg soo toogee nga ne alhamdulilah rabbil alamin da ngay yegg fa nga jëm te itam boo toogee ba oto bi di daw soo mënee bind si pare-brise bi zaati sawkati nii lañ koy bindee zaati sawkati nii lañ koy bindee nii lii bind ko si fi ngay toog wala nga bind ko si pare-brise bi da ngay jël sa loxo rek nga bind ko si kàttanu yàlla oto boobu nag du daanu du ko ba pare itam nga fexe nga ut ngay jàng innaa anzalnaahu fii laylatul qadri ba mu mat juróom-ñaari yoon wala juróom-benn yoon juróom-benn bi sax moo gën innaa anzalnaahu fii laylatul qadri da ko jàng juróom-benn yoon balaa nga dugg si oto moom it am na solo loolu baax na kon yi ma leen jox nii yëpp dama kaa tënk rek ndaxte mënuñoo wax lépp lu jëm si wàllu wërsëg yenn saa yi damay wax ne gis nga garab yi ngeen gis nii garabu manquenance la yow moom moo nekk garab yi ay garabu manquenance dafa nekk garab bu yéeme boo xam bu baax nga jël xob yi rek nga jël ko di ko xooj soo amee lu toll juróom-ñaar fukki xob te moo jàpp kun si manquenance yi ngeen gis dégg nga su ko defee da ngay fexe nga wut si juróom-ñaar fukki xob nga bind la xalq samaawaati wal ardi akbar min xalqi naas
walakin aksar nas laa ya'lamuun ba ma juróom-ñaar fukki